mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey nuyu ak siyaar mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bi mooy Le Grand Secret Wolof di topp vidéo yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko fiy dugal te di ko partage. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci loolu di fàttali mbokk yi nga xamante ni abonné guñ ci chaîne bi mboolem koo xamante ni yaa ngi seetaan rek boo abonné gun nga abonné boo mënee partage vidéo bi nga partage ko mu gën a yaatu ndax seen yeneen mbokk man cee jariñu ndax lépp ay njariñu lu kese la. di wax ak a fàttali ñi nga xamante ni dañuy woote bëgg a listixaaru bu nu woote ci numéro yi rek incha allahu rabbi des na leen si defal listixaar ci na mu gën a leere ñu nekk ci réew mi wala bitim ne bëgg ñaan lu tamit mboolem koo xamante ni woote nga ci numéro yi rek des na la si jàppale bu baax a baax incha allahu rabbi. ba tey ñu ñëwaat ak yéen ci secret yi nga xamante ni ñu ngi leen koy defal ci scène bi ñu ñëwaat ak yéen ci beneen secret boo xam ne secret noob la muy secret noob goo xam ne gu am solo la te gu gaaw la gu efficace la boo xam ne nii ñu koy waxe nii boo ko defee rek incha allahu rabbi gën kaa yàgg ñetti fan nga gis résultat bi nga xamante ni mi ngi la koy indil. waaw saaru alquran bii ñuy wax wal asri inna linsaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. nga gis saar wi nekkut saar woo xam ne saar wu gudd la waaye day saar wu am solo. saar wi am na juróomi saat yu si nekk saat yi ngay ubbi saat bu si nekk danga koy ubbi boo ko ubbee dinañ leen wax ne mboolem kuy def nopp ak gum man di doon di ko dugalee xadat moo gën di ko dugalee tur. nga xadat seen ñaari tur yu dugal ko moo gën a gaaw fuuf nga dugal tur boo bëggoon a waroon a dugal Nogay Njaay Moodu Faal ci misaal nga xadat seen tur lim bam la jox nga dugal lim booba moo gën a gaaw fuuf nga dugal Nogay Njaay ak Moodu Faal doonte Nogay Njaay ak Moodu Faal boo ko dugaloon mën naa jàpp waaye bee dafa gën a gaaw te yoonu lasaraar nag xel mu adat da cee bokk te man nga ne mooy base bi sax dëgg-dëgg boo ko xamul rek pour nga ñaari nga def lu jàpp dafay xaw a jafe tuuti moo tax saat yi ngay gis da ngay ubbi saat juróomi saat moo ci nekk nga ubbi saat yépp xadat seeni tur nga def ci. boo ko dugalee ba pare nga jël adadu nafsi yi muy 5995 bii moom it nga jël ko def ko ci suuf ñaari xadat yi boo ko jëlee xadatu ñaari tur wi nga teg ko ca kaw jël adadu nafsi bi muy 5995 nga def ko ci suuf. mbokk yi boo ko defee nii ñu ko waxee ba pare boo noppee na nga wut am nen nga toj ci kaw gi toj ko tuuti rek boo ko tojee nga lem téere bi ba téere bi sew nga jël weñ gu ñuul nga jël weñ gu weex nga lëmas ko ci jël weñ gu xonq lëmas ko ci digg bi jël weñ gu ñuul lëmas ko ci ba nga xam ne téere bi dëgër na lool nga jël ko def ko ci biir nen bi fa nga tojoon ci nen bi nga fexe ba kol ko boo ko kolee nga wut béréb boo xamante ni béréb la buy tooy nga gas am pax mu xaw a ndaw ba mu xóot waaye nag na xóot pax mi nu ma ndaw na xóot boo ko gasee ba mu xóot nga jël nen bi dugal ci biir maanaam secret bu kiimaane la no bu yéeme moom boo ko defee ñetti fan laa la wax nen bi bu tàmbalee nag rek nga gis biir yi dafay jàppin bu yéeme waaye nag di fàttali ne bu leen ko def nag ku dut ku ngeen di labat ngir am ci moom yéene mu nekk seen soxna wala mu nekk seen soxna ngeen am jafe-jafe yi daal ñu ngi koy sàkku mboolem koo xamante ni kii da nga def ko. di fàttaliwaat ñi nga xam ne abonné guñ ñu continuer di abonné ngir seen bi gën a yaatu ñuy partage vidéo yi nag
di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh